jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. Boubacar Diallo ñu koy wax Bobs dama tëdd sama kër 8h mu woo ma Oustaz Taïb comme moom man sëriñam laa man may sëriñam su ma neexee ma ne la daf maa fan daf maa fan sama xarit la en même temps ñu déggoo ci yu bari man ak moom. am na émission bu ñu doon def nit ñi di ko apprécier lool du ma ko préparé maa ngi moom ci lu ma 2 minutes man ak Bobs duñu ko préparé 2 minutes daf may woo xëy suba tel téléphone man na tey benn thème la ñuy waxtaan oustaz ma jox ko thème wala ma ne ko non seetal thème foofu ñu waxtaan ba jël thème bi rek mu ne ma waaw léegi su émission bi jeexee ci la ñuy def émission yoo xam ne vraiment dama koy gis mu am solo lool. téléphoné ma ne ma Mamadou Ibra Kane daf laa soxla mooy directeur rajo RFM booba TFM amagul de. rajo fi nekkoon ma ne ko bon mu ne ma wéy ma taal sama oto dem ci Mamadou Ibra Kane ñu waxtaan dekete ñoom boobu ñu ngi may déglu ZFM am na ku ma wax ne ma dañ daan réunion di xam diw seet ba xam yow fan la ñuy jaar pour mun lay am dañ daan réunion di seet ba xam fan la ñuy jaar pour man lay am boobu oustaz Donde moo fa nekkoon yàlla ko yàlla xare àjjana bu ñu mënoon a am daal oustaz Taïb mu ñëw jàppale oustaz Donde yàgg nañ koy bëgg mais yàlla mooy def li ko neex ñu woo ma waxtaan ak Mamadou Ibra Kane ma continuer foofu nekk fa rajo RFM loolu moo fa yóbbu 2005 kon rajo boobu foofu laa njëkk a nekk télé bi yàggul bi may def rajo RFM fekk na maa ngi 2STV dafa ubbi Maodo Faye woo ma pour ma wax leen ne la man dañ may woo dama koy wax gars yi dañ may woo Maodo Faye woo ma ne ma Mamadou Bal moo nekkoon directeur booba RTS 2 la woon nekkagul 2STV RTS 2 Mamadou Bal daf la soxla woon parce que vraiment dañ bëggoon ay émission diina mais ñu gis ne yow xëy na man ma départ dem rajo ma dem 2STV bi ma demee ma gis Mamadou Bal nuyu El Hadj Ndiaye sama grand frère la maa ngi koy nuyu Marème Ndiaye sama jigéen la encore maa ngi koy nuyu bi ma yegg see ndeysaan nuyu El Hadj mu ne ma yow de madame yow yaay sëriñam madame yaay sëriñam mu ngi ci biir ma ne ko non woo ko mu ñëw mu woo ko ma ñëw maa ngi moom ñu nekk bureau El Hadj Ndiaye ñuy waxtaan daal vraiment gis nañ ne émission yi nangam ñu toog Mamadou Baal ñu xool émission yi naka lañ koy doxalee muy yoon wi émission yoon wi voilà ñun ñoo ko créé foofu 2STV man ak Maodo Faye praticien voilà di leen invité ñoom ñëpp vraiment mu nekkoon émission yu am solo parce que ay borom xam-xam la am naa ci xarit boo xam ne université Tunis la génne moom ci fleur lay fajee et même incha allah dinaa ko génnee sax Sénégal yëpp xam ko parce que damay benn bis la doon wax ne man li ma jaaxal ñun Sénégal dañuy feebar dem France mais français yi dañuy feebar ñëw Tunis yi ñoom te Tunis yi plante médicinale la ñuy fajee ñoom génn na ci université Tunis yi fleur lay fajee dinaa ko génnee Sénégal yëpp jëriñu ci xam-xamam incha allah ñooñu rek laa daan invité kon maa ngi 2STV mu jigi ci lañ ma woo ma ñëw nekk rajo bi ñuy dem ba mu yàgg ñu ne TFM ubbi na TFM bi muy ubbi programme TFM booba TFM ubbeegul ñu ngi ko defoon ci kër Youssou Ndour gi nekk Nuxurat keroog fa lañ yendu ñun ñëpp damay wax sax ne programme ba ñu fi teg keroog bu fekkoon télé bi moom la yor ba léegi kenn du ko attan programme bi ñu teg foofu keroog su fekkoon moom lañ jël yore ko kenn du ko attan demoon na ba am émission boo xam ne Afrique rek la Afrique kese émission Afrique kese bi mu jeexee maa ngi wax waa ji ñu ko joxoon comme Mamadou Ndiaye defe naa la tudd ma ne ko yow sa émission moo ëpp importance parce que Afrique Sénégal yu bëri xamuñu Afrique parce que ñun voilà mais xëy na programme boobu dañ ko jël fële teg ko fa xëy na doxaluñ ko programme bi ñu ko tegee toog nañu ay weer Ablaye Wade bloqué TFM Ablaye Wade bloqué TFM fi la ñu fekk yëpp programme bi bu ñu koy teg maa nga fa léegi ñu dawaloom yàgg bon ñu bàyyi ñu ne voilà TFM ndeysaan sama papa Elimane Ndour sama papa la dafa ma daan wax ne ma ñu ngi lay déglu ñu ngi defar suñ paree rek nga ñëw dafa ma ko daan wax suñ paree rek nga ñëw góor gu baax sama premier conférence Médina moo taal otoom jël si ma sama kër HLM 4 boobu mu ngi yore benn Mercedes bu verte sama paa la dama koy seeti dama koy déglu paa bu am expérience
ñëw na sama benn conférence Fass su ma waxee ne la damay conférence góor gi ñëw toog muy sama papa góor gi Elimane Ndour ci télé lay waxee maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér vraiment daan naa ko fekkee même ci atelier boobu ci ginnaaw côté Soumbédioune waaw fekk naa ko fa atelier ba voilà ñuy waxtaan góor gu am expérience soo ko dégloo dina la jëriñ loolu wax dëgg yàlla daan dama ko wax li yàlla def léegi bi ñu rajo bi ubbee ñoom Mamadou Ibra Kane ak yëpp ñu ne télé bi ubbi na te comme que léegi benn groupe la léegi bu ñu sañoon bon danaa bàyyi 2STV ma ñëw parce que groupe bi am na télé loolu gën a logique di parce que mënooy liggéey ci benn groupe am télé da dem fële ci rajo ba groupe bi am télé am rajo li gën mooy nga groupe bi nekk benn ah merci léegi nag ci la bàyyi ma ñëw ci télé bi lépp ci ñoom Mamadou Ibra Kane de parce que boobu mooy doxal Mamadou Ibra Kane bi ma ñëwee am naa fa émission yu bari ci TFM booba Ndiaga Ndour moo fa nekkoon directeur Ndiaga dem na ba dénk ma lépp lu aju ci wàllu diina ji Ndiaga Ndour parce que Ndiaga ba may xamante ak moom rajo amul télé amul Ndiaga Ndour dañu amoon benn projet boo xam ne mag moom dafa bëggoon tafsir alxuraan bii may def ma def ko ci ay cassette mag moom Ndiaga Ndour xam nga lan moo yàq projet boobu coupure boo Youssou Ndour doon wéy maa demba yaa ngi ñuy sonnal maa demba coupure boobu moo yàq suñu projet boobu xam nga loolu du tey boobu xippi mu ngi ci côté Dakar côté xippi boobu mu ngi ci biir Dakar Plateau dama daan xëy maa ngi Ndiaga ma ñëw taxaw ñu monté yëpp ma commencé tafsir coupure ba ne këpp te coupure boobu balaa muy ñëwati ngoon mooy coupure maa demba bu Youssou Ndour ba yàgg na Ndiaga boobu laa xamante ak moom boobu defe naa teg nañ ci ay at ñu doog a am rajo ñoom ak télé bi mu ñëwee foofu am na benn année toog nañ Ramadan ñëw mu ne mais tey bu la neexee mën ngay jiite problème mu diina ji su ko defee jiite bi du dara ay ustaas lañ dunya ba ma fa nekkee maa ko jiite dunya képp ku fay ustaas maa la dalal maa la rajo maa la dalal même ustaas yi ne tey ci tey maanaam ustaas yi nekk tey ci rajo yi maa daan fanaan ak ñoom nit ñi di ma téléphoné mais tey boroom xam-xam yi fan lañ nekk man leen ñu ngi Sénégal dunya bi ma ñëwee foofu ñuy organiser ñu nekk fa bon Ramadan ustaas yi ku ne di def émission parce que li may bëgg mooy xam nga buñu nee Ramadan doon naa leen tooñ sax naa leen dafa am benn aaya boo xam ne ku waxtaan ci Ramadan di nga ko wax mooy kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala lazina min qablikum mais ñu moytu kii ñëw def thème bi keneen ñëw defaat ci thème boobu kon day mel ni dañuy weddi wante bu kii defee thème bu keneen ñëwee na def parce que l'islam bi yaatu na façon yooyu lañ ko doon organiser ñu doxal ko benn Ramadan boo xam ne mar day tali beneen weeru koor ñëw ma am fa émission ramadaniyat ba léegi ak Ndiaga Ndour lundi mardi mercredi lundi mardi mercredi à partir de 21h mercredi minuit ma ne ko nag minuit dafa xaw a diis tuuti am na benn jour dama wàccee rajo di ñëw kër ga boobu maa ngi dëkk Parcelles Cambérène 2 mu téléphoné ma ne ma non oustaz tey il faut nga ñëw ma ne ko waa mais dafa mu ne ma non dama koy wàccee damay wàccee minuit bi indil la ko 21h Ndiaga Ndour ma wàcc dem kër ga mu wàcceel ma ko 21h ma def émission bi encore kon amoon naa fa ñetti émission émission yi maa ngi ko tuddee ramadaniyat ñuy dem di dem ba mu yàgg am benn année bu koor gi ñëw dañuy woote ñun ñëpp xool programme yi diina ji naka lañ koy doxalee keroog dama dem Kaolack wàcc jaar Tëngéej man bu ma fu ma mënta tukki ak lu ma mënta def su ma wàccee sama kër awa lay dal commencé reprendre ñu téléphoné ma fi may añee ne ma dañ am réunion Sosofine moo ma woo Sosofine boobu moo ma téléphoné ne ma dañ am réunion tey maa ngi tooñ soxna si ne ko comme que dama jógee Kaolack sonn mais dem RFM dem TFM di ñëwaat Tëngéej comme que sama ñaareel bi mu ngi Dakar te nga bàyyi ma rek ma fanaan foofu mu ne fa di kii sama doom yu jigéen yi jàppale ma ba mu nangu quoi maanaam pour wax la doom yu jigéen yi jàppale ma mu nangu ñu dem def suñu programme bi ñuy def programme bi daal man daal gis naa su ma yeboon ne la ñi ne ci làmb ji ñoo ñëw toog ah wax dëgg yàlla ñi ne ci làmb ji nga xam ne kenn xamul leen ci diina ci làmb ji ñoo ñëw daal naan ñu nii bi ma toogee man mënu ma doon naa fekk bi ma jëlee parole dama ne leen mais yéen seen làmb ji ñun amuñ ci soxla seen football bi amuñ ci soxla suñ diina ji lu ngeen ci wut si wala ñun dañ xamut li ñuy def wala lan la ànduma ci loolu saa waay
ñu ne ñi ne ci làmb ji ñoo ñu jiite ci diina ji ah saa waay xam nga nag boobu laa commencé teggi tànk ah boobu maanaam soobee woon boobu laa commencé teggi tànk attention boobu laa commencé teggi tànk parce que man fa ma tàmbalee du fii kon du ma ñëw ci benn organe benn organe ñu bëgg ko kafuyan man ku ma kafuyi nga diina ji dama lay waxal diina du caaxaan da ngay jël sa responsabilité signé sa diggante ak sa borom liggéey te sellal mais boo ci bëggee dugal ay caaxaan rek ah loolu taxuma woon a jóg wax naa leen ko ci jataay bi wax naa leen ko ci jataay bi seen làmb ji amuñ ci soxla duñ fa ñëw seen football bi amuñ ci soxla seen musique bi amuñ ci soxla ku nekk ak la ngay gérer mais suñ bëggee toog na ñun en tant que yow saa sëñ bi ba ñuy jàng na mu jàggee ak liñ xam ni mu bëree ak organes yi ñu diriger te kenn mosta wax cam te ñu ñëw ku ci bokkul bëgg ñu jiite ci laa commencé teggi tànk attention dem naa sax ba sama collaborateur oustaz yi bëgg a wax ak ñoom mais xëy na nit ñi yemuñu bu ma sañoon la ma bëggoon mooy nañu jox suñu cër parce que dina lañ yor mais da ngay décider lii wax ak lii kooko sax wala roccee ko wala boog nañ na ko tey soo sa gisee wuñ gi na ko tey soo sa gisee wuñ kooko ma jël sama responsabilité personnelle man ma jël sama responsabilité personnelle boobu laa commencé tey ah ñu dawal ba mu yàgg am benn année ñu tegaat programme rek ramadan bi comme que dañu daan woo di ñu laaj bii pas de woowuñu Assane Seck sama boy boobu maa ko fa yóbbu mu ne ma gars yi de teg nañ programme ramadan mais dafa mel ni ren laajuñ ñu de ma ne ko mais garawul bàyyil ba programme bi génn bi programme bi génnee mooy quartier général mu laaj ma ne ko duma ci teg sama tànk lu leer la lay wax ni ma ko gisee muy doxee dëppawul ak diina dafa am lu muy bañ ma ne ko njaxas googu Taïb Socé du ci teg tànkam te loolu ma ko waxoon loolu am de woo nañ ba ay yoon mais non du ma ci teg sama tànk parce que kuñ daan woo di la laaj ngay wax ñuy dox tey ñu jékki-jékki laajatuñ la teg loo xam ne kenn xamul lu ma doon bëgg la ci invité Taïb Socé du fa teg tànkam xëy na loolu tax rupture bi commencé ndànk parce que man su ma gisee lu ma xamul rek damay teggi tànk su ma gisee lu ma xamul rek damay teggi tànk su ma gisee lu ma xamul rek teggi tànk parce que dañu daan laaj ñuy wax am lu ñu may woo depuis États-Unis d'Amérique naan ñu may oustaz yéen xanaa nekku leen fa ay oustaz wallahi tallahi yaa oustaz mais yéen xanaa nekku leen fa ay oustaz ak façon yii soo ma ko waxee man la mais sëñ bi ñun laajuñ ñu boo nekkee nag ak bërëb ñu laan da laaj nga yoree fa daan laaj am foo jógee di organiser ñu laan da laaj dem ba laajatuñ la ah Taïb Socé dafay commencé maanaam man dafa am lu ñu ma yaree sama yaay moo ma ci yar maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi téyel sa loxo non sama yaay def naan moom moytu leen fu ngeen mënta dem téyel sa loxo parce que yaruma leen ci ñun mosu ñuy xam sax fu ñuy xaaraane bu ñu naan la téyel sa loxo jamais de la vie wallahi yàlla xam na ko ba dafa am yoo xam ne du ma ko xam nga wax naa la fi ñu daan jaar ne la dem naa ba njaga ne la confié na ma émission yi ak ni ma daan àndee ak ni ma daan woowee dem na ba mu yàgg mu wàcceel ma benn émission boo xam ne minuit la woon mu ne ma dinaa ko def 21h ñuy doxal di doxal dem ba mu yàgg ñuy teg yoo xam ne ay nit ñoo xam ne làmb ji jiituñu ma ne ñu dem ba mu yàgg ñu teg loo xam ne laajuñ ñu ba pare fas yéene nag ne la invité la nga ñëw def fa 15 minutes ñu ne la demal naafila ji attention Taïb Socé du ci topp jamais de la vie même bu fekkoon da nga ne ay milliards lañ lay fay ma bàyyi milliards yooyu man sagal diina ak téye sama image ci l'islam moo ma gënal foofu ay caaxaan nee naa la am na ñu may woo am na benn waa ju ma woo États-Unis am ko ma woo Grande-Bretagne mais oustaz yéen dañ leen di suivre waaye vraiment seen diina ji mais dimbali leen ñu parce que seen émission yi mais xanaa yéen nekkul leen fa mën a ko kenn laaju ñu amuñ ci benn responsabilité bon ñu dawal ba mu yàgg xëy na yàlla def na am naa fi nattu arrêté nañu Taïb Socé ci loo xam ne yàlla mënuma ko su neexoon yàlla mu faat ma ñi fi faatu ni ñu bëree dama leen gën ñu arrêté ma bon incha allah bi mu passé ñëw naa rajo ñoom ña fa ne xëy na ñoom xam nañu ma ñu def émission yi bon toog naa dal parce que man bon aw ma problème man du ma xëccoo émission utatuma siiwaay bu dee ut siiw dong la utatuma ko ci média
yàlla sedd na ko taranga ji ma ci yàlla defal yëpp bu ma toogee di ko xëccoo nag wax de yàlla du ma gor ñu dawal ba mu yàgg xëy na émission bi gis naa ne dindi nañ ko émission bi dindi nañ ko mu ngi daan am jeudi la daan am ñu dem ba mu yàgg xëy na bi ma génnee man laajuma ko sax mais gis naa ne changé na am na beneen émission bu ñu fa def du ma ko laaj sama yoon new ci du ma ko laaj ah jox leen lu ma liggéey du ma ko def ñu dawal ba mu yàgg Eva Tara woo ma benn jour invité ma kër ga dama vraiment moom sama jigéen la maa ngi koy nuyoo passage sama jigéen la ñoo nekkoon 2STV yi te dama nekk Rëbës mu seet si ma 2 heures ci bëccëg naaj wu tàng jir Eva jógee fële ñëw seet si ma ci tàngaay boo xam ne ma ne waaw mais kii jaral naa ko lii muy sama jigéen maa ngi koy nuyoo invité ma ne ma daal dama bëggoon sama émission wareef bi vraiment soo fi mënoon a jaar dem na sax ma ne non ba mu yàgg ma ne non femme bi vraiment xaaral rek rus naa daal vraiment mu invité ma naan ko du ma ñëw jaru ko mais boobu am na lu ma làq ci sama gannaaw mais obligé naa rek toujours ma ñëw def émission bi ñëwee di def émission bi ñuy def émission bi gars yi ñu ngi réunion man daal génn naa ku nekk ne ma gars yi nee nañ del ñëw ku ñuy wax Cissé ne ma bi ngay def émission de gars yi ngi réunion nee nañ del ñëw ma génn Ndoye Ba ne ma gars yi daal nee nañ na nga ñëw fekk ñu ngi am rendez-vous ak ambassadeur bu Arabie Saoudite maa ngi ci benn restaurant bu nekk Mermoz man ak Fadel Guèye Eva woo ma ne ma gars yi de laaj nañ ma nee nañ del ñëw man leen man daal liggéey daal man damay xëccoo ci télé xam naa émission boo ko seetee ci kii bi da nga ko ci gis ma continuer par jeudi bu jeudi jotee bu ñu defee thème de la semaine bu jeudi jotee ma ñëw même gars yi ne France ndeysaan dañ may woo dimbale ñu del dem gars yi dañ demande la xëy na dañ dul xam mais nit ñi dañ may sonnal di ma demander del ñëw bon mais nag ma ñëw jaru ko su ko defee ma ñëw nekk ci wareef bi ba mu yàgg Taïb Socé ñu arrêté waat ko xam nga man arrêté nañu ma 3 fois maanaam ci même problème bi ma génnee itam dama ñëw toog sama kër man du ma génn di njëkkalante du ma ko def rajo daal bi ma génnee dem naa remercier nit ñi continuer sama tafsirul Quran parce que xëy na accueillir nañ ma ci façon boo xam ne ma dem defi sama émission ñu bëri sax dañoo non boo génnee bàyyil fii non lan lañ ma def ba may bàyyi lu xew man nit du ma la mere ci sa wërsëg am nga milliard mayoo ci Taïb Socé dërëm du tax Taïb Socé changé ak yow parce que man xanaa man yàlla wërsëgalu ma ban problème la am ñun ñu ngi yor sunuy kër di saa waay la ma waxoon benn femme ma ne ko samay doom joxuma leen sombi lu leer la lay wax merci loolu ku ñu ko wërsëgal du yàlla kon lan la ñuy mere nit ci wërsëgam dama génn continuer sama émission continuer def samay émission amul benn problème bon ba tax na itam du dara parce que bërëb boo fa defee 15 ans def naa fa 15 ans ci groupe boobu maa ngi sant yàlla am naa yaakaar ne yàquma fa am naa yaakaar ne it wàññiwuma fa su ma fa yokkul it wàññiwuma fa te it maa ngi gëm ci wàllu développer société dama ciy participer ñaata at ambassade Arabie Saoudite day ñëw ci koor gi jënd sama émission jox rajo bi 4 millions wala jox rajo bi 3 millions loolu sama émission rek laa gis ñu koy def foofu ci rajo ba de un ambassadeur ñëw déposé ci rajo bi 3 millions ay banque ñooy sponsorisé samay émission Ora banque maa ngi ci 5 ans sama diggante ak ñoom Socosim Citydia dinaa am 5 sociétés yoo xam ne yu mag lañ dañuy jënd émission Taïb Socé sponsorisé ko émission bu amul solo dañu koy sponsorisé ñaata millions la ñuy jox rajo bi ñaata millions dama lay waxal ñaata millions lay dugal mais loolu ma gënal parce que di liggéey ci société di ko yokk mais sant yàlla ci loolu kon moo tax ma ne la su ma fa yokkul it wàññiwuma fa Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net